tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Wally Seck di akub artiste mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba waa presse nationale bi suñu bëri fësalee ay xibaar daal di koy jëmale ci benn blanchissement d'argent bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall kookee daal dina yëkkati ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci li ni mel kii di Wally Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne moom père de famille la dafa am ay doom am jabar waaye tamit dafa am ay mbokk nee nag lu leer ba am moom mooy que ne am na ñu bëri ñu koy daal di tiiñal jëmale ko ci benn coowal blanchissement d'argent bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Amadou Sall te ne en réalité mbir moomee nu mu daal di demee moom mooy que ne dafa amoon benn otoom daal di koy dawal lu tolloog at ak lu topp si la jële woon oto boobee daal di koy jaay kii di Amadou Sall ne si li ni mel nag daal dinay dégg que ne day amal blanchissement de voiture moom ak kookee di Amadou Sall te ne amul fenn fu ko yoonu réewu Sénégal aayee mu daal di jël otoom daal di koy jaay Amadou Sall daal di koy jaay même président Macky Sall ne ku ko neex mën na koo daal di jaay otoom ne sëgam nag inde ñu daal di koy tiiñal ci réewu Sénégal te borom njaboot na ne daal dinay jël ndogal daal di suspendre carrière musicale am ne dootut amalati benn concert ne dootut amalati benn clip ne lépp daal dina koy teg ci ginnaawam dootut amalati benn jéego ci carrière musicale am lu dut que ne yoonu réewu Sénégal da koo daal di oolu mu daal di layoo daal di andi ay leeral ci coow luñ koy tudd di ci tudd Amadou Sall te ne kàddu ñu koy yëkkatil di ko jëmale ci jëmmam dara xaajul ba ci dëppoog lu am ginnaaw li ni mel kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw bañ yóbbee kii di Farba Ngom ci pavillon spécial te li ni mel daal di jur akub polémique yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne avocat wu Farba Ngom yi daa am lu ñuy daal di nëbbu sénégalais yi te ne li ni mel moom moo sabab lu ñu yóbbu Farba Ngom pavillon spécial daal di jur akub polémique si li ni mel juriste bii di Samba Thioune ne avocat wu Farba Ngom yi lu ñu daal di nëbbu sénégalais yi moom mooy que ne lu daal di dal Farba Ngom kaawam boobee ci code pénal daa am article bu spécifique bu ko daal di traité ne ci code pénal article 140 ne foofee dañoo daal di wax que ne akub détenu buñ amalee ci moom akub expertise médicale amalaat ci moom akub contre expertise médicale te ñaari rapport yooyu yëpp daal di firndeel que ne détenu boobee dafa daal di feebar te wér-gu-yaramam may ko mu daal di des ci kaso bi ne article bi dafa daal di wax que ne détenu politique boobee nañ ko daal di yóbbu ci pavillon spécial daal di ko fay faj waaye ne article boobee waxut ñu daal di jël détenu boobee daal di koy may akub liberté provisoire comme nu ko avocat Farba Ngom yi bëgg a gëmloo Sénégalais yi kii di Samba Thioune daal di wéyal ne cas bi nga xam ne moom moo dal ci Farba Ngom ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi amoon na ci jëmb ki ñu dippe woon Bibo Bourgi di ki nga xam ne moom lañ tegandoo woon loxo moom ak Karim Wade ne ci cas boobee Bibo Bourgi dañoo amaloon akub expertise médicale ci jëmmam amaloon taatoon tamit akub contre expertise médicale ci jëmmam te ne ñaari rapport yooyu yëpp dañoo firndeel que ne kookee état wu santé may ko woon mu daal di des ci kaso bi waaye ne kii di Bibo Bourgi pavillon spécial lañ ko dencoon ne kii di Bibo Bourgi bés bañ daan amal procès ci réewu Sénégal ne pavillon spécial lañ ko jëlee woon tegoon ko ci puus-puus yóbbu woon ko ci tribunal grande instance bu Dakar àtte woon ko fa moom ak kii di Karim Wade ginnaaw li ni mel kii di Malick Thiandoum di ancien reporter de lutte nekk actuel chroniqueur ci biir télévision bii di TFM yëkkati na ay ŋaañ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal benn problème la am te du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Malick Thiandoum ne depuis bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi ba tey ne premier ministre am bii di Ousmane Sonko amul kenn kum bàyyi bañ laa daal di songu ci réewu Sénégal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko gis nañ ko mu daal di songu milieu médiatique bi ciblé si plus particulièrement patron de presse yi waaye tamit ne demoon na sax ba daal di désigner télévision bii di TFM ne
premier ministre bii di Ousmane Sonko songu na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax que ne réewu Sénégal problème autorité la daal di am waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko songu na ba songu sax ay propre militants yi nga xam ne ci parti politique am lañ daal di bokk. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne nag ci réewu Sénégal ñëpp mënuñoo sikkandoo premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk koo xam ne amul benn sikk ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu gisee si ñëpp sikk en réalité moom ci wàllu boppam moom moo daal di sikk te ne problème majeur bi nga xam ne moom le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di am ne problème personnel la ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi Monts et Merveilles la doon dig Sénégalais yi ne kookee demoon na sax ba daal di bind akob livre daal di koy dippee solution ne bu accès ci bopp réew mi bépp tolof-tolof dina ci daal di andi saafara waaye ne ginnaaw bañ tabee waa parti bii di Pastef ne plan économique plan social plan bépp boo mën a jël ci réewu Sénégal ne ay lënc lépp fay daal di sooxee te ne ba tey premier ministre bii di Ousmane Sonko mënta daal di andi benn solution nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko luy principal opposant am ci réewu Sénégal du lenn lu dul VAR ne kookee boo ko wonee kàddu yu mu daan jibal ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ne bu ko gisee en tant que premier ministre li ni mel da koy daal di métti lool. nee nag problème bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di am du kenn ku premier ministre bii di Ousmane Sonko. ginnaaw li ni mel kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal génn na daal di xamal Sénégalais yi lu sabab réellement kii di Françoise Hélène Gaye ak kii di Maty Trois Pommes daal di génn daal di menacé Adji Sarr dem bay wax que ne sax dinañ ko daal di porter plainte. si li ni mel kii di Momo ne Françoise Hélène Gaye ak Maty Trois Pommes ñoo ngi leen daal di gëj a dégg ñuy daal di wax ci kaawu Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi ginnaaw bañ daal di tabbee tak kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi ne ñooñee dañoo foogoon que ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi waa parti bii di Pastef buñ jëlee bopp réew mi ci dossier asso yi nga xam ne par la force ci saa si lañ koy daal di juger si lañ bokkoon. nee nag ñooñee li ni mel moom moo sababoon ñu génnoon di daan setal seen bopp bëggoon a écarter seen bopp ñoom ak Adji Sarr. nee nag weer yu topp ci bañ tabee waa parti bii di Pastef au pouvoir kii di Françoise Hélène Gaye ak Maty Trois Pommes silence rajo lañ maye woon jëmale ko woon ci kaawu Adji Sarr bi. waaye nee nag ginnaaw bañ tabaatee kii di Yacine Fall ministre de la justice dañu daal di xam que ne kookee ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi da doon wax que ne moom bis buñ ko tabee ministre de la justice dina daal di lijjanti kaawu Adji Sarr bi ne li ni mel moom moo leen tiitalaat te ne li ni mel moom moo sabab kii di Françoise Hélène Gaye di génnaat daal di xamal Sénégalais yi que ne seqalatu dara moom ak Adji Sarr waaye tamit kii di Maty Trois Pommes di ko menacé ba naan ko ni dina ko daal di porter plainte. ne ñaar ñooñee tiit ci luñ daal di tabb Yacine Fall moom moo sabab ñu génn di songu kii di Adji Sarr. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah. ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.